sëñ Mor ban woote tamit ngay amal jëmale si mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi ak lan itam ngeen di xaar ci mboolem ñi nga xam danañu ñëw ànd ak yéen ngir dundal bés bi ak lan itam mooy li nga xam ni moom ngeen di bañ ci li nga xam ne rek moom moo di bés ba ak guddi ga ngir mbokk yi bàyyi ko xel bu baax a baax. jërëjëf sëñ Mame Mory di woo bépp mboolem jullit rawatina taalibe yi Serigne Saliou Mbacke yi di leen woo ci ñu ñëw sant lañu Serigne Saliou di leen wax ni bàyyiwuñ kenn góor ak jigéen mag ak ndaw fépp fu waay nekk rek koo xamante ni yaa ngi safoo Serigne Saliou ñu ngi lay woo ci 31 décembre foofee ci Touba Gade Bitiw li nga xamante ni moom lañ fa bëgg mooy jàngum alxuraan ak bernde ak ñëw ñu sant Serigne Saliou li nga xamante ni moom lañ fay bañ mooy ay caaxaan wala lépp li nga xamante ni neexul woon jëmmi Serigne Saliou ji kon daal appel bi ni def moom mooy di woo ñëpp rek encore une fois di leen wax ni képp ku ñëw lépp loo man ci ñaan njàng alxuraan ak loo xamante ni lu baax la defal ko jëmmi Serigne Saliou bi ñu ngi la koy sàkku di wax une fois encore ni liñ fay bañ mooy lépp loo xamante ni lu sëñ Saliou doon bañ la. sëñ Mor kontaan nañu ci yow lool teewaay bi ak kàddu yu am solo ak leeral yi nga xam ne indi nga ko ci li sabab bés bi ak ni ngeen koy dundale itam ci njàngum alxuraan xasida sikkar ak salaatu ala nabi ak bernde loolu yëpp doon lu am solo ma bàyyi la rek lan ngay tëjee say kàddu lan nga bëggoon jàllale tamit fekk na dugg ci sunu biir ay laaj bismillah. jërëjëf sëñ Mame Mory xanaa di sant rek di santaat Serigne Saliou bu baax a baax. di sant Serigne Saliou Mbacke bu baax a baax di jaajëfal mépp mboolem jullit moo xamante ni daan nga dagg sa yitte ñëw teew ci bés boobu di jaajëfal bépp doomu Gade Bitiw ak képp koo xamante ni mas nga yëkkati sax doole wala sa xel wala sa xalaat jàppale ñu ko ci bés boobu nga xamante ni moom la ñu màggal jëmm ju sell ji di jaajëfal aussi jeunesse su Gade Bitiw bi yëpp rawatina waa daayira bi ndax bis bu jubsee kenn dootu amati jot kenn dootu amati yenn yitte yu dul nun mën a taxawale bés bi ndax yombul jafe na waaye nag wax dëgg yàlla effort yi nga xamante ni jeunesse bi ñu ngi koy def dañuy sant rek duñu tudd tur ndax képp koo xamante ni yaa ngi yëkkati sa doole wala sa xam-xam comme ni ma ko waxee di ñu jàppale ci bés boobu ngir ñu sant Serigne Saliou yàlla mi am fay moo la mën a fay mu commencé ko ci wàllum bernde yi wàllum organisation bi finance bi wàllum communiqué yi wàllum matériel yi lépp li nga xamante ni rek mooy tax bés bi jàppandi képp ki nga xamante ni doomi Gade Bitiw nga wala doomi localité ba yëpp nga jàpp gi nga xamante ni ñu ngi ko ci jàpp ñu ngi ciy jot di ko rafetlu lool di leen ñaanal yàlla yokku leen aar leen képp koo xamante ni defoon nga benn ren bu déwénee yàlla yokk la ba nga mën lu ko raw ba di ñu ci gën a mën a jàppale ñu ànd di sant Serigne Saliou Mbacke bu baax a baax. di insister aussi ci appel bi ñi nga xamante ni mooy dëkk yi nga xamante ni dëkk yi ñu wër la bu ñu limee tur yi dañuy juum waaye di leen woo ñoom dëkk yi ñu wër yépp di woo suñu mbokk waa Touba yi ñi nga xamante ni ñun ak ñoom ñoo bokk bés bi ñoo bokk daayira bi daanaka benn la di leen woo di wax ni aussi. Cérémonie officielle bi bu amee comme ni mu daan amee at yi ñuy sàkku képp ki nga xamante ni ci daayira bi nga bokk wala ci dëkk bi wala événement bi tax laa jóg lépp lu mu la fekk nga koy def nga bàyyi ko te ñëw wuy si ñu ci cérémonie officielle bi ndax dafa am solo loolu ci bés bi. mënuñoo tëj aussi te santuñu leen bu baax a baax sëñ Mame Mory ak sëñ Mbaye di ñaan yàlla. seen émission bii nga xamante ni mu ngi amee ci seen bii di Ngueye Taggar TV di première chaîne digitale bu commune de Ngandiouf yàlla defal leen mu yaatal ko def ba mu doon société bu mag a mag boo xamante ni vraiment lépp loo xamante ni rek mébatoon ngeen ko ci wala xalaatoon ngeen ko ci yàlla defal leen ko yokk leen ba ngeen man di jàllale lépp loo xamante ni dina jàll ca localité ba. di rafetlu bu baax a baax émission bi di leen jaajëfal.
jërëjëfati Serigne Mor Touré dellu am mbégte mu yaatu ci sa teewaay fii ci ndigalul sa mag di jëwriñ Serigne Khadim Touré di la jaajëfal bu baax ci leeral yu am solo yoo xam indi nga ko ci bés bu màgg bu tedd bi nga xam ne yéen a koy amalal Serigne Saliou Mbacké ibnu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul nekkoon itam juróomeelu xalifaam defit liggéey bu am solo ci toolu l'islam bi def liggéey yu am solo itam ci yoonu murit def ko itam ci dëkkub waajuram wu tedd wi di Serigne Touba Serigne Saliou doonoon koo xamit ni Serigne Saliou umma islamique bi yëpp la waaye tamit rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi ci yërëm goo xam ne yërëmu na leen ko defar ndaw ñi itam gën leen xiir ci njàngum alquran ak xasida itam ak liggéey mu nekk lu am solo damay bàyyi Babacar Sall mu daal di tàggoo Babacar lan ngay tëjee say kàddu bismillah. jërëjëf Serigne Mamori Sey jërëjëfati Serigne Mor Touré mi nga xam ni tey moo nekkoon sunu gan ci wàccaayu cant Serigne Saliou gi nga xam ne ñu ngi koy def fële ca Gàdd Bitiw muy le 31 décembre 2019 muy bis bu mag boo xam si ñu ngi koy waajal waaye mënuma tëj te amuñu ay kàddu yu cant ak ay kàddu yu gërëm yoo xamante si dañ koy teg ci loxol jëwriñ Khadim Touré ak mboolem ñu mbokkal daayira boobu yëpp rawatina ñi nga xamante ni si ñoom waa ahlu xasida yëpp xam nañ leen muy Serigne Sidi Touré ak Serigne Moussa waaye ku ci mel ni suñu xarit Baara Diagne ak Mbacke Amar ñi ngi leen di jaajëfal bu baax ak mboolem ahlu Gàdd Bitiw gi yëpp ñi ngi leen di jaajëfal bu baax di rafetlu maanaam taxawaay bi nga xamante si am ngeen ko waaye soxna yi nga xam ne si ñoo nekk Gàdd Bitiw seen taxawaay bu rafet bi nga xam si am nañ ko ci bis bi ndax Serigne Mor wax na ko ci tàmbali bi kon ñi ngi sant soxna yooyu yëpp ci yaakaar naa ne Serigne Saliou moom liggéeyal Serigne Touba la kon loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax ak sa teewaay ak kàddu yu am solo yu matale yi nga xam si indi nga ko ci jotaay bi ndax yaakaar naa ne tey jii jëwriñ Khadim Touré mi nga xam si moom mooy jëwriñ bu ñëwoon fii yaakaar naa ne du indi kàddu yu nga xam si moo gën a kawe yi nga xam si moom nga fi indi kon liñ doon xaar lépp ci émission bi yaakaar naa ne matale nga ko kon daal Serigne Mor am na cant ak ngërëm goo xam si ñu ngi koy jëmale ci sa jëmm ji di ko rafetlu bu baax a baax di tuub bu baax nag di jéggalu di jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon bàyyi xel seen jotaay bi nga xam si moo di Ngueye Ngueye Tagaar TV ñu ngi leen di sant di leen gërëm ba beneen yoon ci beneen numéro. jërëjëf Babacar Sall kàddu yi nga tëjee am na solo lool di jaajëfalaat bu baax a baax ki doonoon suñu gan Serigne Mor Touré yow it kàddu yi nga tëjee am na solo lool ñuy bëgg ci yéen di leen jaajëfal mbokk yéen ñi nga xam ne yëpp yéen a ngi doon teewlu émission bi ngeen ci biir réew mi wala ngeen nekk ca bitim réew di leen fàttali ne bis bi le 31 décembre incha allah ci Gàdd Bitiw ci wa képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah ñi ngi lay woo ci bés bi bàyyiwuñu kenn góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp lañ ci woo mbokk yi kon ñu ngi leen di jaajëfal di leen dikk daje ba baneen yoon ak ganeen gan ci yeneen tom bi waxtaan jërë ngeen jëf ba beneen Seexul Xadim bi noon na dis ab leetar jox ko Sëriñ Mbàkke Jaxate kay mbër dan ni ko foo xamante ni Seex Saaliw wattu na alxuraan jox ko Saaliw keroog ba Seex Saaliw wattu alxuraan sëriñ bi woo ko jox ko leetar bee woon dan ni ko Seex Bamba sa baay moo la ko jox moo ni ma woon boo mokkalee na